cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey yéen kay jënd cek Baba Ndiaye mbaa yéen nga ca ginnaaw bu président Sénégal bu woon Macky Sall samp na ci bopp ONU jàppal tànk yi ngi mën a tull ak mala ci réew mi lee laas ne muy FDR ak société bu Sénégal ba ci syndicaliste yi kay ñoom ñëpp ñoo fëtal seen jàppale jëm ci président Macky Sall ba noppi kon di sàkku ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu fësal njàppalem dëgg jëm ci Macky Sall mi samp na daal ci ONU lii pour atu yéene kaay ne en tout cas moom Macky Sall kay daal gaa ngi ko jàppal tànk fële ci biir réew mi ba ci bitim réew ñu seetu ni ngi tey kon ginnaaw conseil des ministres bu ñu amal ni ki tey jilee ndax moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina jël dogal ngir jàppal tànk candidature Macky Sall ci bopp ONU am déet li ci kanam rawali gët foo soobil ne en tout cas moom Macky Sall daal fësal na kon yoonu mu bëgg jaarale kuréel gi di ONU teg ko ci gis-gis bu leer laa lay wax nii jëm ci jàmm sécurité di kaaraange développement ak prospérité partagée rénovation ak revitalisation dëgg laa lay wax nii ci jokkoo yeeg jokkaloon tey du multilatéralisme waaye tamit renforcer dëgg gouvernance daal bu ONU yëgle kaay bi ne en tout cas muy société civile bu Sénégal syndicaliste yi ak parti politique yi ñoom ñëpp bind nañu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu jàppale kon candidature Macky Sall daal ci boppu ONU bi lee Babacar Ba jiital forum du justiciable ci tribune yéene kaay ne candidature Macky Sall kon ci boppu ONU lii kon dépassé na dëgg laa wax ni considération personnelle ba ci considération politique foo soobil ne en tout cas am na kuréel wu juddu ngir jàppal tànk candidature Macky Sall ci boppu ONU te ñu ngi xaar kon dëgg ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu fësal jàppaleem jëm ci candidature Macky Sall ci boppu ONU comme ni ko réewu Afrique yu bëri daal defee waaye loolu mooy dëgg waaye les économies daal nañu tegoon ci kaw Ndeye Saly Diop Dieng yëpp kon seen ni bër ci jant ndax ginnaaw charge yu disgat lañu tegoon ci kaw teggi nañu lépp toppee duñu ko dara tous la lay wax yéegle kaay bi ne lu jógee kon ci 50 millions dem ba tere yi ci benn climatiseur léegi nag toppee duñu ko dara tous la lay wax l'observateur kon jox kaddu gi ministre la femme woon mu ne kon procédure bi mu am lante wàllu yoon ci Sénégal daal da ko gën a renforcer gën ko jox doole dëgg la lay wax moom Ndeye Saly Diop Dieng ne musuma am lante wàllu yoon musuma jël dër mu jàmbur ndax li mu am lépp sama ñàkk moo ko may moom Ndeye Saly Diop Dieng dellu kon gërëm bu baax a baax njabootam gi ndaxte nee na su génnee kon ci étape bi le lu ji njaag daal ñooma ndax ñoo ko jàppale ñoo ko dooleel bu mu génne ci laata muy xam ne kon nag cour de justice dañ ko war a yeesal wala daal ñu dindi ko daal ci réew mi lee moom Ndeye Saly Diop Dieng fësal jàppale jëm ci Sophie Gladima Ismaïla Madior Fall Moustapha Diop ak Mansour Faye laata muy fësal kon engagement am ci Amadou Ba borom nouvelle responsabilité les économies maire bu Ndiaga Ñaaw docteur Tening Sène déglu nañ ko démb ci juróom ñetti waxtu ci teewaayu avocat bi di maître Oumar Youm ginnaaw dégloom kon moom docteur Tening Sène wóolu wan nañ ko talaata gi ñu dégmal ci kanamu pôle judiciaire financier le Quotidien mbiru Madiambal Diagne demul téng dikul mbaylaar donte nag ay avocat nag nee nañ ko daal dinañ dugal recours ginnaaw kon gis-gisu ëttu attekaay bu France jëm ci mbiram kon joxe avis partiel ci mbiru Madiambal Diagne moom Madiambal Diagne ci boppam nee na bataille judiciaire bi kon ko dee soog a door daal jëm ci mbiram laas ne justice bu France kay nee na du mën a waaw du mën a déet ci extradition daal bu Madiambal Diagne pour atu yéene kaa ne sagara yi xeeñ ci parti socialiste ndax courant bi du dundal parti socialiste kon ñu koy naqarlu bu baax a baax relance gi ñu ne kon moo amee ci seen parti bi te loolu lépp kon dara amu ci ndax lépp ay taf yëngal la Serigne Mbaye Thiam Alioune Ndoye ak ñu àndal nag nee nañu ñu ngay naqarlu bu baax a baax nañ leen marginaliser ci mbir mi ndaxte nee nañ kon lépp kon dara tegu ci transparence maanaam kon lépp lëndëm kurus ba noppi ko du naqarlu bu baax a baax taxawaay Amina Mbengue Ndiaye ci bopp parti socialiste ak doxalin gi ñu ne la nekk ci bopp parti bi lee yëgle kaay bi nag jamono jooy kon état bu Sénégal ma nga def kam talaay kàttanam ngir l'accident yi daal wàññeeku bu baax a baax ci réew mi force bi dañu ko ba jéemee kon ministre transport waru na kon Cheikhou Serif yëpp ci réew fu ñu mën a nekk ci réew mi kon ñu defal leen kon ay visite technique ci mboolem militaire yi ci réew mi 12 places ba ci 19 places turbine yéene kaay ne waxtu daal Sénégal kon daal ñàkk luy baax la fel seddul ndax moo xam ci njàng meeg njàngale mu kaw mi ci étudiants yi ci baykat yi transporteurs yi ambulants yi fajkat yi ci réew mi daanaka ñoom ñëpp soobu ci grève wala boog ci ñaxtu Assane Ba nekk coordinateur du mouvement national des jeunes de la République des valeurs bu Thierno Alassane Sall moo xëri yebbi dëggam ci yëgle kaay bi ne ñaar fukki weer ak ñaara ngi moom Ousmane Sonko nekk ci bopp réewum Sénégal puusul paasul Rachid dale kon copie bi di ko jox moom Ousmane Sonko feuille blanche bi bindu ci leneen maanaam kon ci kaw gàttal lanu ko dénk da cee lajj ndax fasul nasul nocciwul Le Soleil ne Sénégal gas nañu ba mu xóot daal suul ko samp kon conseil national de régulation des médias le Dakar waa ne lii nag kon mooy coup d'état dëgg laa wax ni ci médias yi ci réew mi la suur soo ne en tout cas même bu dee Aliou Sall ma ngay dalal xel yi CDEPS nag nee nañ ko seen xel dalul benn yoon ndaxte nag lii daal fu mu jëm su fa amee ko du fa gaaw a jóg ndax musiba dëgg laa wax ni ci ëttu tas ko xabaar daal ci Sénégal gi lee moom suur soo ne am na yeneen ñeenti li ñu teg loxo te nee nañu kon ñoom ñëpp ay góor jigéen la ñu daal ci réew mi la bokk na ci kon benn arabisant ak benn étudiant te ñoom ñeenti góor jigéen ñu teg loxo yees am na ci kenn si ñoom koo xam ne kon dafa am sida te brigade de recherche bu Thiès kaay daal mu leen teg loxo libération ne ubbi yeeg yos yi yu doon def partout doon sëy seen biir ñoom ñëpp ñu ci loxo yoon waxtu lee libération ne gendarmerie kon waxtu yi fanweeri juróom-ñaar kon góor jigéen ñoo nekk ci loxo yoon waxtu lee bi enquête bi dooree ba suñu joonu yàllaay tey yëgle kaay bi ne waxtu yi nag fanweeri mandat de dépôt ak ñaar le juge bi dóor gaa yi waxtu yi ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi mais da ngay seet loolu rek
asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet xelkom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet xelkom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg a siqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet xelkom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacke la bëgg boppam respecté ay ditam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey xelkom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet xelkom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey